amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ma ni julli yàggut julli ga ca gën a yàgg juróom-ñaari minute la 7 minutes suba 7 minutes tisbaar 7 minutes takkusaan 7 minutes timis 7 minutes gee 7 minutes yi nga ko 7 fois 5 juróom-ñaar ba muy juróom mooy 7 fois 5 35 waaw xoolal lii fanweeri minute ak juróom bés bi 24 heures la fanweeri minute ak juróom la ci yàlla soxla ci yow fanweeri minute ak juróom képp waaw gis nga ko waaw kon nag koo xam ne kii suur bi entière 24 heures mu soxla ci fanweeri minute ak juróom képp yi nga kamafule lépp yow 24 heures yëpp nga jël ko bàyyi ko te li ci des lépp loo mën a def fanweeri minute ak juróom yi bu ko see egg yàlla soxlaatul ci yow li ngay def dara loo defati heure de supplémentaire la koy def mu ful ko waaye moom wóor na ko ni yow moom li ngay def dalaa neex nga def ko waaye moom ci boppam li mu soxla woon ci yow mooy 35 minutes yi xanaa kii yomb naa jubal li ci des lépp nag mun la wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asa rabbuka maqaman mahmudan jóg guddi nag yow tëdd ba 4 heures wala 3 heures nga jóg jàpp ba set am ñaari rakka wala yaa xam loo naafila ba soxol sedd nga téye sa kurus subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah wala nga xam la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wala la ilaha illallah muhammad rasulullah wala nga yem ci allahu yebal sam xel ak say xalaat dugg ci réew mi di wër 4 heures doo dégg lu may géej guy fëgg wala ngelaw luy riir wala picc mu mag muy naaw di woyaase ngay xalaat yàlla ngay sikkar di xalaat suuf seeg asamaan si di sikkar di xalaat weer wi biddiw yi di sikkar di xalaat ngelaw li di sikkar doomu aadama yi niñ juddoo ba egsi fi ñu toll di sikkar ki nu bind li mu nu amee nga di ko ci bàkk ci allah yow la allah lii mu ne la nag heure de supplémentaire la yow mi tëdd ba guddi man salla si yuqridullaha xardan hasanan fa yudaa'ifu wala ay wasim loo ajran karimun kan mooy tëdd ba guddi mu lebal ma bor bu rafet ma ful ko te fay ko gis nga kon guddi gi liggéey la wala ci dara moo tax mu ni boo ko liggéeyee maa la koy amel man maa la koy fay inna naasi atal layli hiya asaddu wa aqwamu xiilan gis nga ko noonu wa aqwamu inna naasi'atal layli hiya asad wa aqwamu xiilan naafila guddi jóg guddi di naafila lu am solo lu gën a tar ci yàlla lu ko gën a neex ci yàlla amut te moo ko gën a neex ci taxawaay boobu te moo ko gën a jub ci ay wax wa aqwamu xiilan kon te naafila guddi yow lay neex nga def ko waaye boo ko defee yàlla da koy ful te dara gënu koo ñor lu may loolu moo na boo taadee adduna bii sax ñi yor réew mi di ci liggéeylu ci service yi de ku liggéey ba 4 heures wala 5 heures ñu wàcc nga des fa yow di def heure de supplémentaire di eggale say dossier bu directeur bi ñëwee bett la fekk ngay liggéey il faut mu augmenter sa salaire wala mu yóbbu la ci place bu gën a koy waxuma laa nag yàlla kon nag lii ngalawaay ni mu nu defee ay doomu aadama nu remplacer ko ci kaw suuf inni jaahilun fil ardi xalifatan nan leen ci góorgóorlu noo ko fi remplacer budul woon nun itam nam fi nekk woon moom kese la fiy nekk rek kon bu nu fi indee bëgg na ku ko fi wuutu ba dara di dara kon nag ku nekk fa nga féete war nga ko doxal bu rafet ba bis bu ëllëg yee ba mu soppi jamonoom na ko neexe ci ëllëg soo see boo dajeeg moom doo rus waaye dajeeg yàlla nag naan yàlla may ma dellu xawma woon ni nii la rabbana absirna wa samina farjina nahmal saalihan inna muuqinoon loolu dara jëru ko kon nañ leen def li nu war waaye li gën a wérti wër daal ci gudd gàtt yàlla moom loo ko defal boo xisee def 35 minutes yi ma la wax li ci des lépp yi dala koy ameel moom yow nag boo deful loolu yaa ko ameel 35 minutes ci 24 heures nga kamafule lépp bàyyi ko moom du am dara te yow li boo defee 35 minutes yi mu moom ko li ci des lépp loo ci def dala koy dolli moom ndax man jaa bil hasanati fa lahu hasru amsaaliha kon nañ leen góorgóorlu liggéey ngir sunu bopp te jaamu yàlla ngir moom
ci moom la ñu jóge te ci la ñuy dellu. nit ñaa ngi wax ko dégg mu naan gaa yi dañoo def naan yàlla lépp yàlla la bu lépp dul yàlla naka lay demee ndeysaan dañoo am lu dégg ci loolu. ku faatu nag ñoo lay jëkk a wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xoolal lii rek ba noppi wuñu ko bëgg ko dindi di détail ku faatu da ngay wax ni ci yàlla lañ jóge nun ci la ñuy dellu. waaye yow mi nga xam ne yooyu doomu aadama sa taxawaay bu rafet bii la yàlla bindee ñaari tànk ñaari loxo bopp ci digg bi ngay waaxuy dem kenn sarse wu la batterie kenn mayu la kenn puusa la nga tàkk ngay waaxuy dem ana ku lay yóbbu doo rus yàlla nga naan man yàlla leen man duma yàlla kee du yàlla lee du yàlla li ñuy wax naan lépp yàlla la kulliya ak wahdatul wujud yooyu yëpp léegi bi fi yàlla doo mu nekkee dara nekku fi lu dul yàlla léegi nag li fi nekk fan la ko jële waaw kay nañ tontu dara nekku fi woon lu dul yàlla kese dem ba mujj li fi nekk lépp di dem bay werante lii la yàlla ak leedu yàlla loolu moom ginnaaw moom kese fi nen li mu fi jëlee li mu fi indi fan la ko jëlee gis nga ko noonu nañu tontu seen bopp foofu laa leen di bàyyee kon li ci def noo ngi dem ba ca insha allah ca tànt ba nu yeggalee ko fa yal nañu yàlla defal dégg ak topp raxas suñu xol ba mu set wicc mel ni sëriñ bi bismillah yaa ngi waxtaanee fa am solo ci wàllu bi nga jëfee say farata ba noppi la ca tegu naafila wàllu naafila ak sikkar mu mel ni foofu donte diine ji yaatu na waaye ak wuute daf ci am ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne boo jullee farata yi juróom rek ca nga war a yem bàyyi ca gis nga ko noonu leneen la ca def du ci mel ni wird ak yooyu am ñoo xam ne sax dañ ko xaw a suufeel ci waaw ci diine ji léegi place wird waaw dayo wird lan nga ñu ci waaw gis nga ko noonu moom ci boppam da nga daan dégg Cheikh Moussa Ka ni foo gis ku xam bay tasab doo gis mu ŋàbb kurus baaraam yi lay fab ba jot mbóotum yi yàlla kon si kar yàgg na fi nga xam ni am na ñu wax ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wutul woon kurus gu mu yor nii de waaye ay doj la yettal woon ba mu jekk mel ni ay bul fanweer ak ñett mu def kàmb gu toll nii ci kanam fa muy jullee deg fii fanweer ak ñett bu ne subhanallah jël benn teg fii alhamdulilah jël benn teg fii bu jeexee mu jëlaat teg fii buy dem ba ko fa loolu du bu ñu ko bënn nas ay buum du doon kurus allah wala allah akbar ilaha illa allah la ilaha illa allah allahu akbar moo tax Cheikh Moussa ni yow mi ngi julli ba noppi yow mi xam yàlla ba noppi ba xam fam tegu yonentoom ba xam li la fi indi bàyyi la fi xam li taxan yàlla bind la ba nga di ko jëfe soo jullee ba noppi lu mu gàtt na nga jël sa kurus gi yow mi wax subhanallah ñaar fukk ak juróom mbir mu rëy la ci mbir yi alhamdulillah ñaar fukk ak juróom laa ilaha illallah ñaar fukk ak juróom allahu akbar ñaar fukk ak juróom mu ni laa hawla wala quwwata illa billahi wa zalika lii xayrun moo gën mina dunya ci àdduna wa ma fiha ak li ci biiram mun kon fa en ra kalaamul fu lool goreel ci waxi ndesit boo naree def waxi ndesit mu ni kon nag lii koo xam ni kii boo jullee boo sëlmalee rekk ni ñappet amul woon liqaam amul taaya amul sëlmal amul dara def say rakka rek ñu simpet dem sa yoon de loolu saalika laysal adab duy ay teggin te seet ko ci tey jii rek ñu taaj la ndab lalal la teg ci raxasu meeg yëpp nga teg ñu teg xiiwal yi ñu lekk ba noppi bi nga suuree rek nga wicca sa loxo rek ñu ñokket dem ak moom loolu ñi lay gis léegi lan la ñuy teg loolu lekk ba noppi martu woo raxasu woo wiccax sa loxo rek ni ñopp dem sa yoon loolu li muy ñaaw julli ba noppi ñaanu defoo dara néew astaghfirullah néew alhamdulillah néew laa ilaaha moo ko gën a ñaaw ndax négoo fa yàlla lam la doon jox sax bu yàlla doon koy tàllal loxo yow négoo fa dara te yàlla moo ni ad'uuni astajib lakum woo leen ma ñaan ma may leen wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani kon fal yastajibu liya wal yu'minu biya la'allahum yarshudun mu ni Muhammad Rasulullah mii gars yi di am ñoo xam ne dañ naan Muhammad doonu ci dara yàlla wax yàlla la ñuy topp seetal loolu subhanallah
ñi Muhammadu Rasulullah la yàlla wax ni ko sama jaam ñi bu ñu ma la laajee nii leen man ku jige laa ku nangoo wuyu ab woote ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani waaye ci kaw nag bu ñu ma woo ci kaw bu ñu ma woo mu ni kon nag bu ñu ma woo fal yastajiibu li ma wuyu leen nañu ma sàkko woo ma wuyu leen waaw la'allahum yarsuduuna ndax bu boobaa dinañ ak ànd ci way jubi te jubal mu ni kon nag mu ni innahu la maqaamu abdullahi kaadu yakunuuna alayhi libadan gis nga taxaw guddi mooy maye maqaama mu ni kon nag wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asaa an yab'asa rabbuka maqaaman mahmuudan allahu akbar mu ni bokk na ci góor lu taxaw guddi nee na dina maye maqaama yi nga xam ne moom la ñu gën a gërëm taxaw guddi mais yow nga ni daal boo julli juróom rek pare nga amul wér de amul ñaan sax amu ci xam nga nit bu dul ñaan dafa weddi yàlla te yëgu yàlla moo wax ni dee leen ma ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dool leen faskuruuni askurukum la in sakkartum la asidannakum wala in kafartum inna asaabi la sadid lan mu bëgg ñu tax ñu dindi li kon nag ba nga amagul ki la amal ba te bala laa amal daa wax ak yow bi mu waxee ak yow ba noppi li mu bëgg nga def ko lu tee nga def ko ak waru la waaw inni jaahilun fil ardi xalifatan damay def ay xalifa ci kaw suuf ba malaaka yi gaaral ko sax mu ni xam naa lu ngeen xamul kon tey bu demee ba nga xam ni ñi ngi julli nga ni man du ma julli wala bu ma jullee du ma ñaan wala man yàlla ma fi indi woon sama yoon ci loolu bu may rey moo may rey bu may dekkal moo may dekkal bu ma xëyee man lu ma tal mooy lu ma lekk yow xam nga ni war nga yàlla wala nga bëgg ni man bokkuma ci yàlla ba noppi wutal yàlla place naan yàllaa ngi ci kaw te xamuñu ne yàlla nee na yow loo gën a suufee ma gën laa yëkkati nga jëm kaw kon fan la ne fu ñu teg kaw moo tax ku ne li nga defee ni moom mooy yàlla ba nga defee ni loolee mooy yàlla loolee mooy bokkaale gi ndax yow xamoo nu mel gisoo ko diggoo ko ba noppi kala ni man egg naa ci yàlla ba jeex ci moom seey ci nga ni ko du loola yow la nga ko teg émancé ko ba ni du loola yow loolee mooy bokkaale yàlla moo tax faw bala ngaa mën a àgg ci yàlla di ko jaamu ca meloo ca jëf ja ca kàddu ga ca yëngu ga ca dal ga faw nga xam sa bopp xam say morom xam sa borom àgg ci sa borom jàkkaarloog sa borom jëxran ci li nëbbu ak ci li feeñ nga jeex takk ci moom mu fees dell ci yow nga jële fi sa bopp lu fiy des ñu taxaw rek ni yàlla kenn ko gis ak leedu yàlla ak bant bee yàlla yii yëpp la ñu doonan boo ko ca delloo muy dund ni ca kaw di dund dénk wii ci kanam tey garab ga mu doonan boo ko ca delloon yaa ngi ko fekk mu taxaw di sabbal si maalin yaminan si maalan yata faya uhu yaminun wa si maalan fa mu toog du fa jóg waaye garab goo seen ma ngay sabbal nga bëgg ni loola bokkul ci yàlla garab googee fa mu sax doom boobee la ko saxal ndox moo mee koy roose tey ndox yëpp bokk menn ndox mu jóge ci yàlla gii saf suukar gii wex lingom bii wex kaani bii daxaar bii lu nekk waaye lépp ci menn ndox mi koy roose nga taxaw ni loolu bokk ci lu foofu loolu foo ko bëgg a jëme gis nga ko kon bu ma la waxee dellu ca wax bu njëkk ba rek waaw yàlla moo toog ba mu neex ko mu indi fi li fi nekk dina dem ba mu soob ko mu jëlee waat fi lépp di lu fi desaat moom benn càppa coli laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu amul bokkaale moom képp la ku bëgg ni nag man jógewuma ci yàlla seetal fa nga jóge nga dem ca ginnaaw yàlla nga toog fa di door a wax say wax man nga dem fu yàlla nekkul gis nga loolu ak beew la sëñ bi yàlla nañ ci yàlla musal waaw kon nag ñoo ngi yem foofu ba beneen yoon sëñ Mamour mel na ni indi nga fi lu amoon solo laay ndeysaan ba leeral fi sax jàmm bi ni mu war a demee ci yàlla ba yegg ci yàlla mu mel ni wuute gi mu doon wax ci diine ji foofu daf ci xaw a am ndax dafa am ñoo xam ne gëm nangu na ni dañ ne jullit lañ waaye dañ ne maanaam lii ahlu sunna ñi ahlu tarixa li tax nag ñuy wax waat ahlu tarixa ne dañuy xaaba ba ndax dañoo xam ne dañoo war a yegg ci yàlla ñoom jàpp nañ ne yàlla moom dugguñ cee yegg waaw gisal lii gis nga ko lii nag sëñ Tuubaa wax ni awwalu waajibun halal muridi tahsilu saadihi min a tahsidi li war a jëkk ci murid dëgg muy ku namm ca yàlla mooy am yóbbalub tawhid ba fees dell xabla istixaalihi bi leen firaadi bi sikri wahdahu wa bil jihaadi jëkk ngay soxla woo da wéetal yàlla ak sikar ak di jihaad ci sa bokkan feesal ak tawhid dell door a fabu ci jëm ci loolu muntahijan mashaba ahlu sunna mahal jamaahati watul kal junna nga ànd ak waa ahlu sunna
seen ngir moomee ñu am nga ànd ceeg ñoom ba nga xam ni la nga xam ne mooy pakk bay dox sa digganteeg ñoom ciw ŋàññ mu jeex takk watil kal junna bu ko defee islumaati biddaxati intiqaadi takufu anwaarati balhaadi ndax lëndëm yi nga xam ne mooy ànd ci jaamu boo amul sëriñ bu la ko won loolee mooy dox sa digganteeg leeri jaamu yàlla aji gindi ji mu ni wabbahdoo yu sahihu wabbahdoo yu sahihu fii ma sarahoo wabbahdoo yasilu ma yu sahihu bii furodal xay ni fii ma sarahoo mu ni ginnaaw ba nga am nag yow ci sa bopp nag ak fayda joo xam ni mooy wéral sa furóodul xëy ni sa faratay jëmm nga topp ko ba mu leer nañ ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajju baytillahi wa sakkaati lu mel ni ngay woor di julli di génne mbay mi asaka di aj makka nee na yii nag bu amee ba noppi wa baax du waaw foofu nag la sëriñ sii nga xam ne ñu waa tasawuf fa la ñu rawee kudul ñoom te ku fa egsiwul doo leen dab mu ni ba mu waxee lii ba nga ànd ak ñoom ci lii lépp dara manquéwul mu ni wa baax du yasluku in raamal wusool ala yaday mu kammilin yàq fu rasool wa baax du yasluku nga ginnaaw ba nag nga sóobu in raamal wusool njéem sàkku nga ak yegg xam nga loolu ñoom egguñu fa njéem sàkku nga ak yegg gis nga ko noonu waaw wa baax du yasluku in raamal wusool ala yaday mu kammilin yàq fu rasool sóobu du mën a ñàkk mukk nga sóobu ci sëriñ bu mat sëriñ ba noppi xeñtu yonentu ba yaquduhoo bil hilmi wal xibaada kamma yu rabbihi bi tarkil haada yaquduhoo mu wommat la yow moom bil hilmi ci xam yàlla wal xibaada ak jaamu ko kamma yu rabbihi ni ko mu lay yare bi tarkil haada ci génn ci biddaa ba set bicc kii nga bëgg a taxaw naan ko soofi yu nangam mu ta saw yi nga leen di wax lu ne kii wax lii fan nga ko mën a jaar gis nga ko noonu moo tax nag Sëriñ Tuubaa dafa ànd ak ñoom ca loola ba raw ca kudul ñoom wuñu ko nag am leneen lu dul loolu yoon wi mu sóobu nit ñëpp ni xamuñu ko yoon wi boo ci sóoboo te ànd ko mat sëriñ doo tooñ doo fayu doo wax loo xamul doo jël loo moomut doo wax lu amut doo def loo mënul bàyyi fa bàyyi yàq bàyyi tooñ bàyyi ànd ku koy def lii bu amee nga jeex takk ci yàlla su xol bi set wicc ngay tudd yàlla ba mu wóor la ni li ngay yëg yëgoo ko woon li ngay xam xamoo ko woon li ngay gis gisoo ko woon li ngay dégg déggoo ko woon bu boobaa te dootoo tooñ dootoo fayu mucc nga mu ni nag moom yàlla yow ma laa yanfahu maalun wala banoona illaa man atallaahu bi xalbin salimin bisa ngi ñëw kenn mënuma andil dara loo ma mën a indil donte kado la lu dul du doom du jabar du alal xol bu sell bu mucc rek bu jébbalu nga ma mën a indil waaw kon nag bu waxee lii xol boobu lan moo koy defar ndax cut capp rek julli su jot ni fëyi dem bi ngay julli sax yaa ngi naan sa diw dina ma raw te diw moomee bu ma fayul tey dinaa ko yóbbu ci yoon nga julli li ngay julli noppi ñaanul sax defoo dara ni mot loolu mën naa indi xol bu sell gis nga ko noonu te sunu borom xam na lépp ba xamal ko yonent bi ba ne ko kuy julli sax jumaa bu ko wóoree ni ki nga xam ni kii ñi ngi koy fayu bor te kooka ma ngi koy tënk te bu demee foofa dal ci kawam mu ni ko kon bul dem sax ci jumaa ji am na koo xam ne bu la mënta gis jumaa ja la lay dàkk ni gam naay du ma ko gis fenn waaye du mën a bañ a dem jumaa tey laa koy kar foofu mu nag boo xamee loola yow bul dem may nañ la loola te duñ la ca topp dara gis nga ko kon xam na ni nit ñi julli defaru leen waaye nag ab santaaneem la jàng julli war na saka añ màkka lii da koo santaane ngir ñu xàmmee ko ci ñi nangu ak ñi bañ waaye nag yàlla li mu bëgg dëgg-dëgg mooy nga xam ko te jaamu ko ni ma ko waxee ca melo wa ca jëf ja ca yëngu ga ca kàddu ga ca dal ga waaye am na ñoo xam ne dégguñu yàlla gisuñu yàlla xamuñu yàlla tey yëguñu ko waaw léegi nag kooku noo koy mën a jaamu taarifoo ni jooju ñuy bañ mooy fal yax bu doo rabba haasal bayti rek waaw taarifoo ni xabla an tax bu doo nii mooy yàqudoo bil hilmi wal xibaari jooju sëñ Bamba wax rek waaw kon nag nee na lii bala nga koo am da ngay jàpp wird jële ko ci ko am wird xam yoon wa mu yóbbu la ndaxte kat gumba gu ànd ak gumba ñoom ñëpp ca kàmb ga gumba gu jiite njaacarit day daanu ca kàmb ga bu ñu ko toppandoo ñoom ñëpp ca kàmb ga bu ñu amee xel nag ñu teggi kon yaay gumba yu ànd ki gumba ñoom ñëpp ca kàmb ga rek kon nag gumba gu jiite ay gumba gu jiite ay njaacaar
moom mooy sonn waaye njàccaar yi mu amee xel bu daanoo ñu taxaw. njàccaar lu jiitee gumba moom du noppalu ndax moom faw mooy si xam fi ñuy aw xam fi muy aw. njàccaar lu jiitee njàccaar nag noppalu nag mooy dong sëriñ bu xam yàlla doo nga ya xam yàlla. waaye kenn ku la mën a won yàlla te raxasul sa xol bi ba mu set wécc mu génnee ci iblis bànneex njëstal rëy kiñaan soxor mer jëw bokkaale njortu lu ñaaw yéem say jëf xooli ngeenel ci keneen koo gis deen yaa ko gën fukk ak ñaar yi dëppoog baatu laa ilaaha illallaah ko sekk reem ku mu deñu ci yow mënoo fexe ba xam yàlla mbaa nga gis ko mukk waaw ndax dégg ngeen ma fukk ak ñaar jarul seede ma ni fukk yi ñaar ko amul sëriñ bu la ko génneel ci sa dënn bii mënoo fexe ba xam yàlla mbaa nga gis yàlla mbaa nga yëg yàlla mbaa nga dégg yàlla fukk ak ñaar yan la bonkal sa baaraam iblis bànneex njëstal rëy kiñaan soxor mer jëw bokkaale njortu lu ñaaw yéem say jëf xooli nga neen ci keneen fukk ak ñaar yi secret ba waaw muy laa ilaaha illallah ku mu deñul ci yow ku la ne mën na laa xamal yàlla mbaa mu mën la yàlla mbaa mu delloo la ci yàlla day sonn rek waaye loolu du mën a am kon nag waaw bu ko defee rek kon xam na ba léegi mel na ni waaw junj nga ki nga xam ne dafa sóobu jëm ci yàlla di sikar ban dayo la war a jox sikar hakka saa bu ko defee Cheikh Moussa sëriñu Cheikh borom Touba sëriñu Cheikh Ndiame mu maam Mor Khourédia Cissé mu maam borom Touba mu ne baatu laa ilaha illallah buñ la tërbiya ba jox la ko sóobu nga ba xam ne da ngay wéy ànd ak kuy dem ba mu jox la baat bi nga xam ne mooy raxas xol nee na bu boobaa li ngay féete woo mooy benn baat boo xam ne doo ko booleeg dara bi nga jëmagul ci yàlla nag lu la neex waxal lu la neex rek ci jaamu yàlla jàngal waxal julli defal lu la neex waaye nee na bi nga sóoboo bay dem ba am ku la wommat nee na da ngay jàpp ci kooku la wommat ba mel ni gumba goo xam ne dañ koy wommat di ko jéggiloo ci fu xat na muy téye ca ku koy wommat nee na nga jàpp ca baatub laa ilaaha maasikan bil kitaabi maskadaririn bi yaddil xaaidil basiril mu'min Sëñ Tuubaa ne jàpp naa ci alxuraan ni nga xam ne ni la gumba di jàppee ci ka koy wommat di ko jàlle yow tam boo jàppee ci sëriñ bii ba mu di la yóbbu ci yàlla noonu nga naan kat yu ci moom lii mu la jox nga téye ko noonee ndax gumba njàccar yëmuñu mu ni kon nag bu boobaa wa in takun mubtadiyan fa nafyu aw laa maha tasimiya uqay bika bi laa ilaha illa allah wal muntahi muxtasirun bi allah li ma doon wax fii léegi nee na bu fekkee takun yem tàmbali nga nekk nga mubtadiyan di tàmbali sóobu ci yoonu baatu laa ilaha illallah fa nafyu yaa ngi dàq lépp aw yoon kay boo koy tëli faaw nga xàll ko katar pala bi ñëw dindi suuf su nooy si ñu door cee def électrique bi ak carrière bi door koo tëli nag ba sees went yeeg yëpp di ci mën a aw ñu xàll ko mu leer naññ mu ni yaa wen takku mubtadiyan fa nafyu yaa ngi xàll laa ilaha illallah nga ne dara nekku fi lu dul yàlla laa ilaha illallah dara nekku fi lu dul yàlla laa ilaha illallah dara nekku fi lu dul yàlla te gisagoo ko waaye yaa ngi koy wax rek waaye sa xol ngay gën a set rek ngay gën di deytalu rek mu ni nag bu boobaa aw laa maha tasimi yaa aqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntahi muxtasirun bi allah gis nga ko noonu moo tax la nga dégg ku naan seen kurus yi ñu yor guddeeg bëccëg ña ngay wér de rek xamuñu luñ cee wax wa in takun jam nekk nga mubtadeen di tàmbali baatu laa ilaha illallah fa nafyu tàmbali dàq lépp lu dul yàlla saxal yàlla képp lépp lu dul yàlla mooy da ngay dàq sa bopp dàq say jabar ak say doom dàq sa alal ak say dëkkandoo dàq lépp lu dul yàlla rek waaw ni yàlla rek gis nga ko kooku nga bëgg ni ko xamul yàlla gisul yàlla ah bu ko defee nag mu ne awlaa la gën a yey nag bu boobaa waaw maxa tasimi ala ànd ak màggal ko yaa oqay yow sama mbokk bi ka ci yow bi laa ilaha illallah laa ilaha illallah wal muntahi ngay aji daytalu loo gën a wax laa ilaha illallah gën a soxol gën a set nga gën a ragal yàlla nga gën a dox jëm ca yàlla wal muntahi ngay aji daytalu nag muxtasiran boo eggee nga gàttañ lu ci allahu ci ma doon wax allahu bu ko defee ñu naa moom de moom kurusam gi kenn xamul lu mu ci wax ndax day wér rek day wëgg rek waaye boobu ba nga yeggee allahu nga ko wax yow la bi nga jàkkaarloo moom kay yaa ngi rek gis nga ko noonu bu ko mu ne kon baat boobu ci ngay jàpp bañati ko bàyyeeg dara di sikru di fikru di tawhid bi nga koy tudd léegi xel maa ngi xalaat di xelli xol bi jàpp sikru fikru tawhid mu ni wax wala si sumtuhoo fikrun wa mantiquhoo sukrun wa xidmatuhoo sukrun xalaa min na ni
sëñ Tuubaa bawul dara nit ñee fi nekk di wax lu leen neex rek waaye bari waa na ko dugg ci géej ko añew jën ca marché ba waaye xamoo mool ba ko napp waaye muy fanaanee taw nga sangu ci sa mbaju bët set nga xëy dem te tooyoo xëpp waaw am na ku xuloog taw ba tooyoo moo tax ku ko tal ku ne ka tax nga tal ko taxu ko woon talu ko woon moom borom fanweeri at yaak ñett tibbul sexul tëddul nelawut te ni sama dund gi feet la ba jana kookee lu njiin njaaga te mooy njaat kooku moom la ñëpp ñëw ni Muhammad royukaay la moom mu taxaw ni Muhammad Rasulullaay man maay mbindaanam waaw mooy sama ñaatige man maay jaamam bi koy liggéeyal inni abdullahi wa xadimi rasuli kooku muy sëriñ Seex Njàmbe mu ni ca katiw moom itam ni Bamba dey jéego ba gaaw na wane su ko dab waaye fas yéene naa fu mu teggee ma teg li ñuy wax jëlewuñ ko fenn lu dul ci Bamba waaye nag yàlla la ñuy wooteel waaw ku wooteel keneen ku dul yàlla doo dem di borom Tuubaa sëriñam boobee dafa xam ne minallaahi ilallaahi ci yàlla laa jóge ci laay dellu ay na muridullaay kon ku bëgg a dem na ñëw nu dem lan moo tax murid yéggul te ni man murid laa yaa ngi iskiré wu murid ba noppi mënoo fexe ba yegg gis nga ko noonu kon boo demee ba université nga war faa dugg war faa jànge nga dikk di iskiré wu ci privé yi wala nga ci yeneen yi nga xay ni ci mbedd yi lañ leen installé rek te université nga war a jàng ji demoo fa nooy jàng gis nga ko noonu kon da ngay xam door a jëf waaw moo tax suñu tuwaa ne Cheikh Moussa ni boo xamee boo jullee mu baax boo waree mu baax boo nattee sa ka mu baax waaye boo xamul loolu ngay def lépp yàlla amu ci soxla waaw kon nag li ma man mooy ngeen ñëw topp ma won leen yàlla ngeen jaamu ko ma jaamu ko sama jaamu man lay jëriñ ci yéenu jaamu yéen lay jëriñ waaye ëllëg yowmal xiyaam dara amu fa lu may jàppante yowmal xiyaam ku fa dem te sëb sëriñ defalu woon dara fii ëllëg jàppante rek a fay ne fooy ma mu ni aw ma ko jàppante yu guus yi ba lab ci seenu ñaq nga ni ko doo dara mun la yow rek yaa dul dara amee lu ma la dara Bamba taxan te sëñ Bamba nee na foofee ku fa taxaw ak say taalube mënaloo leen dara gàcce nee na fa ne yowmal xiyaam moo tax mu ne man fii laay defaree sa taalube foofa ku ma fa nekk doo ma fa gis ilaahi xinni yowmal jawaa maa axaafu wali xal muróoran aajilan sàmmakal barxi lu leer nañ la moo tax sëñ Tuubaa kenn mënu ko yey ndax nee na wax naa ngeen dégg jëf ngeen gis ma bind ba fi wax ñu dégg nag ñamu defaran la ci njëlbeen jëf ñu gis nag mooy ñi mu àndal leen fii ci njaareem waaye bind ba fi moom nun ñii la kon yal nañ yàlla defal ak dégg ak topp bi jaay say jot sallallahu taala alayhi wa sallam kon defe naa waaw li ci des mën nañ ko bàyyi noonu nag ba yegg fa waaw jërëjëf tey ñu ngi fii ci diwaanu Dakar ci quartier bi ñuy wax Tabla Tiwaawan ànd ak kilifa bu tedd bu ràññeeku lool ci liggéeyu Cheikh Moussa Cissé bi di yaatal diine ji di ko leeral di ko taaral muy Cheikh Ahmadul Khadim Ndoye ku ne ràññeeku ci biir kër gi liggéeyam rafet lool moom la ñu àndal ngir bëgg a dem ci bés boo xamante ni kenn ci waa këram moo koy def muy sant Cheikh Moussa Cissé di sëriñ Cheikh Mbacke Diop kon ngeen ànd ceeg seen média bi di Daaru TV bu Daaru ca kanam incha allah ñu fas yéene toppal leen la fay xew da ngeen ko jot incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amiin yaa rabbal aalamiin yal na ko yàlla nangu bi jaay si jot Daaru ca kanam TV yal na nu dund ba mu nekk ay média yu daj réew mi kap te yow sëñ Mamour Cissé nga nekk directeur bi nun ñëpp nu fekkee koo dugal mu dugg koo dugalu du dugg na daj réew mi kap bi jaay sot barke borom Touba Cheikh Moussa barke sa nga ñaan barke borom Touba Cheikh Moussa amiin yaa rabbal aalamiin jërë ngeen jëf. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu